mi ngi si dernier réglage yi Thérèse mi ngi si dernier réglage yi mi ngi doon di génn di dem Thérèse a ngi doon di génn di dem fan la jëm Thérèse fan la jëm Thérèse fan la jëm Babacar moo ma jaawal abi moo ma jaawal mu ngay dem Thérèse a ngay dem de ma ngay dem de Thérèse a ngay dem de la ilaha illallah fee toj waaw parce que Babacar waa côté be ñoom tamit ba léegi mun ñoo gis Thérèse waaw da leen jox seen wàll waaw fee nga toj de Thérèse la lay def nii ma ngay ñëwaat Babacar ñoom maa ngi noonu ñoom mi saa yeeku na la ilaha illallah ay xale bi doomu ginnaaw raay baa ngi noonu Prince mu ngi nii le nouveau phénomène de l'arène nationale mu ngi nii ay Prince a ngi noonu abi ndeysaan Prince a ngi noonu ma ngay woon waaw la ilaha illallah ñoom maa ngi noonu nee na leen jeex na la ilaha illallah Prince mooy lamb Prince mooy lamb ginnaaw raay lii dafay gëj la ilaha illallah abi xale baa ngi noonu xool lim demee la ilaha illallah ay waay Prince bi ay waay xale bi la ilaha illallah koko nee na jeex na maa bi boo ma dee mu naan jeex na ñaay daane mbaar yaa lay daanu la ilaha illallah ay Prince ay atu xale bi mu ngi nii doomu ginnaaw raay bi nee na jeex na lamba ngoog Thérèse mooy lamb Thérèse mooy lamb ndeysaan ginnaaw la am nañ phénomène bees bay séerage laa gisaat la ilaha illallah ci mbooloo mi xale baa ngi noonu tey ginnaaw raay mu ngi bëri combat bu am solo tey si carrière am ndeysaan combat bu am solo ndeysaan fii lay wane boppam ndeysaan fii lay wane ne ci lamb la bopp ndeysaan mu ngi war oto bi mu ngi war oto bi lii moo dëgg mu ngi war oto bi Thérèse gis ko mu ngi war oto bi c'est bon Thérèse gis ko war oto bi ndeysaan mu ngi war oto bi nee na dama bëgg daal la liggéey ba toog si kaw loolu la bëgg nee na tey loolu la décidé wala ngay dem lu kenn deful tey ñëw maa wax xale baa ngi noonu ndeysaan mu ngi war oto bi mais ma lay wër rek la ilaha illallah sa ngay wër rek yaram bi tàng na ma lay wër nit ñi yaram bi tàng wër Thérèse yi ndeysaan ma lay wër oto yi xale baa ngi doomu ginnaaw raay bi tey xale bi delloo xale yi ndeysaan dégg nga coow li xale yaa ngi noonu sa ngi yëngal Pape Sarr a ngi noonu mais lii du tegtal ba Babacar tegtal la Pape Sarr a ngi noonu am dafa bëri tegtal Pape Sarr la yaram bi daa gaaw a tàng waaw ndeysaan Pape Sarr bëgg Pikine rek lay wër ndeysaan xoolal xale yi mais Babacar lii daw na yaram Habib Thérèse xale yi dañ koo bëgg ndeysaan parce que moo ko mérito nag moo ko mérito premier combat nga daanu waaw ba léegi dégg ko muñal di jaayante ndeysaan nekk ci li war a nekk sérieux macha allah ndeysaan Pape Sarr yow Pape Sarr yaa xabtalu ndeysaan Pape Sarr ay Pikine waaw illallah Pape Sarr ngi noonu ndeysaan yaa boobu lañu topp waaw ndeysaan la ilaha illallah ay waay lamb ndeysaan xoolal lii mais ginnaaw laa yore toj ndeysaan ay ñaari jug nañ ndeysaan ginnaaw laa yore lamb ndeysaan ginnaaw laa yore lamb ndeysaan Thérèse a ngi doon di dugaat Thérèse a ngi doon di dugaat mais Babacar ba xam nga xale yi ñu ngi dem stade bis bee toll noonu ba ñuy ñëw taxaw ñoom ñuy dem stade bis bee toll noonu Habib ndeysaan Kosu Konde rakkaaju na Prince mooy xabtal la ilaha illallah